Assalamualaikum mbokk yi maa ngi leen di nuyu di ñaan sama kàddu fekk ñëpp ci jàmm di baalu àq ñëpp tey baal ñëpp di ñaan sunu borom boole nu jéggal ma indi sama xalaat nag ci journaliste bi ñuy wax Madiambal Diagne mu mel ne dafa bind ci Le Quotidien wax ne suuf si nga xam ne moo nekk ci réew mi te muy lu réew mépp bokk mu mel na daf cee ciblé ay kilifa diine ba junjin wu leer junjin nag am na nu mu leere duut baaraam la ba looloo tax sax journal yu ci bari jukkee ci moom far tuddu tur comme Madiambal moo junj nag wax loolu bind ñu bëgg a leeral nit ñi kan mooy Madiambal Diagne ku yàgg bind ab safaan la ci yoonu murit bindoon na fi diggante Abdoulaye Wade ak Serigne Saliou bi Abdoulaye Wade gagné pouvoir bi ñëw Touba wane pas-pasam summil Serigne Saliou mbaxana jox ko ñaari loxo sujjóot automatiquement dafa bind wax ne république bi nërmeelu na ci Touba maanaam république bi Abdoulaye Wade ñëw na ba Touba mu daaneel république bi ngir loxo bi mu jox Serigne Saliou sujjóot bindoon na it ci nekku Cheikh Mouhamadou Lamine Bara lu doy waar bind na it barki démb bi Cheikh Mouhamadou Mountakha di toog a toog xalifa journaliste yi ci àdduna bi ñëpp di bind lu rafet ak ay seede ak témoin ci Cheikh Mouhamadou Mountakha ni mu déggale ay kilifaam way juróom yi fi jaar ak magam yi fi jaar Madiambal ci bis bi rek daal di bind ne biir kër xalifa général de Mouride scandale am na fa sàcc nañ fa 300 millions biñ ko toppee dara du ci dëgg lépp day gàcc kooku nag jàpp naa ne mbokk yi buñ dee gëstu ay waxam war nañoo xam jëmmi kiy bind kan la ak lan moo ko lee ak yoonu murit Madiambal yàgg naa bind ab safaan ci yoonu murit moo tax ma ne la junj bu ëpp duut baaraam la ndax bu waxee suuf si wax ni mu toll automatiquement rek nit ñi danañ xam waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin ndax bi muy wax bu ne woon kilifa gi daa fekk suufu su jàmbur jaay ko amul problème waaye comme nee na état da koo dagg may ko kon kilifa gi moom dégagé na responsabilité am dañ koo jox lim sañu te jaay nag mooy loo xam ne ci domaine public la nekk waaye loo xam ne bàyyi la nekk ci sa tur sañ nga koo jaay sañ ngaa maye waaye li réew mi moom nag sañu koo jaay comme nag dañ koo may alhamdulilahi rabbil alamin suuf su nekk ci bàyyi mën nañ koo jaay te même bu fekkonte ne suuf su nekkut ci bàyyi la muy jaay état képp moo la mën a remplir li tax nga sañ a jaay ba boobaa it dégagé na ci ay responsabilité am moom dafa jublu woon a taqal waaye dafa mel ne ci biir boo jàngatee dafa setal ndax ki nga ne dañ koo may mu jaay ku yor yëfi jàmbur sañu koo jaay kenn du jaay yëfi jàmbur wala boog borom yëf ya moo ànd ak yow ci nga jaay kon kooku dégagé na ay responsabilité am mayam suuf nag du gan ci réew mi kilifa diine yëpp ci Sénégal yu ci ëpp may nañ leen suuf ndax lu dul Touba gii di titre foncier di 30 000 hectares 300 kilomètres carrés 95 villages état moo contrôlé la ci des lépp 14 régions yi 45 départements yi 557 communes yi eaux et forêt bii àll bi boo ci duggee dagg fi garab eaux et forêt dana am ak yow jafe-jafe suuf si noonu lañ koy contrôlé du ak tëb dal fu neex waaye rek dem yóbbu say càqaar yi nekk dakk déedéet suuf si lu ñu contrôlé la kon ku ci yore ay tool di bay ak foo koy bayee état la ko jox moo xam ngay kilifa diine ak geneen kilifa état yàgg naa joxe suuf Senghor da ko daan def Abdou Diouf da ko daan def Abdoulaye Wade da ko daan def Macky Sall mii fi nekk daf koy def sañu ko bañ kilifa diine yi nag mënuñu ñun buñ jugee wékku ci kilifa diine yaakaar ko àdduna ak àllaaxira te mbirum àdduna lu mu ci laal nga ne ko tegal lii moom sa yoon nekku ci déedéet ndax kilifa gu am ak njaboot war a doonub liggéeykat war a doonub baykat yooyu yëpp da aju ci yow ay junniy nit boo tijjee ñu di la rang nga war a faj seeni soxla yore seeni yitte buñ leen génnee ci àdduna ji nag jamono moo ak seen ñoom fii yàqalu ne nag seen jaamu yàlla dara la leen yàqalul Madiambal Diagne nag li mu bëgg mooy diaboliser ñu ak sunu pas-pas looloo feeñ sax ci ndeysaan ñi ma gis ñuy tontu ñëpp dañu tontoo ci pas-pas déedéet matu ko
ndax pas-pas bi dañ ko war a dajale ba mu dëgër takk ko yenn ko ci suñ kaw bopp yi ba mu laal suuf Madiambal Diagne jërul ñu koy génne mérito wu di yëngal pas-pas ndax bi muy wax waxut ak pas-pas kon nañ ko tontu ci ni mu waxee waaye ëpp naa génne sëñ Tuubaa di ci tontu Madiambal Diagne ndax waxut ci pas-pas ndax bokkul ak ñun pas-pas comme gëmul pas-pas nag jëru cee tontu kon ku koy tontu na nga indi xam-xam wala mu indi preuve bu leer ci ne lii may wax kat kii laal na ci mi ngi nii te bu boobaa sax jërut pas-pas dañuy indi dalil yu ko weddi waaye nag njabootu sëñ Tuubaa gi nga xam ne ba yoon wi taxawee ba nëga ni mësu cee bindu lu rafet Madiambal Diagne fu bindee ci yoonu murid lu rafet rek dafa jëfur man personnellement li may bett ci Madiambal Diagne mooy mu nangul sëñ Tuubaa sëñ Muntaxa mii kat nii la toppe woon kilifaam nii la ko ay rakkam toppe lii la def lii la def lii la def bi mu toogee fa sens rek taxawal na université am 37 milliards pourtant njariñu réew mi la de lu tax bindu ci Masaalikul Jinaan gii sagub lislaam la lu tax bindu ci mësuma fàttali ko fu mu bind lu rafet ci yoonu murit waa ndax kooku war naa bind ci yoonu murit nit ñi di ko diglu waaye mu doon ko xam ne boo waxee am na yeneen journal yoo xamante ne bii ay nooni yoon wi ñoo moom journal yi laqatu ca gannaaw di sukkandiku ci waxe noonu yi di bind di titre bu Madiambal Diagne dim noonu waxee wala keneen wax ñu titre ko defaat ko à la une nit ñi di ko bàyyi xel ñu ne kii moo wax nangam ak nangam mu jëm kaw ñi nga xam ne ay noon lañ mën naa nekk ay waxaabit ak lu ne laqatu ci nag di def tiraillement pas-pas di def ay live di dal ci njabootu sëñ Tuubaa gi nañ ko wattandiku noonu bu mu tontatu kenn ci pas-pas nañuy jàmmaarloo ak ñoom ci xam-xam ndax li ñuy wax lu leer nañ luñ mën a argumenté nañuy teg sëñ bi fële te ber ko te indeeg ñoom ci argument xam-xam ndax waxewun pas-pas kenn ku ci nekk da ngaa namm la nga yore ba mu dëgër denc ko fi barab noonu bu ñuy def ku jug rek ñu jël li ñu yore rek tegal la ko déedéet. bu fekkee dafa tudd Sëriñ Bass moom sëñ Abdou Khadir journal bu ko mën a tudd ba journal yi Madiambal dafa junj journal yi bind ko journal bu ko mën a tudd nga xam ne kooku patrimoine la mooy porte-parole yoonu murit dafa influence ci yoon wi Madiambal nag dañ ko tudd ci coowul suuf Barthélémy Dias dafa tudd turam direct waaye dafa junj ay magistrat ay militaire ay journalistes yu mag toogaayam baaxut mu ne bërit daal di bind jabolise junj wu leer daana ko duut baaraam Père Goudiaby Atepa dem ca DTV daal di wax ne moom xam na suuf soo xamante ne dañ cee jox Madiambal Diagne quota kon kooku warut a wax ci coowal suuf moom yoon na ko war a seetal wala mu taqal ko waaye dafa war a toog digloo ne mais warut a waxati ci problème suuf waxuma la ak di junj ak bind. nit ñi nag yor nañ ay document ak ay dossier donte nag loolu du suñu yitte mooy di wili pande ak weer nit ki waaye nag mbir day am fu mu toll nit bu defee ab safaan bu dul sa jikko sax da nga ko koy ab diir delloo ko mu xam ne yow yor nga lim yor waaye nag da nga koo denc ndax comme noonu dañ ñoo yar bi ñu doon def ci ñun li ko taxoon a jóg mooy bu ñu dajee ku yarade ko ñu wàllu ko suñu jikko noonu waaye moom mi ñu yor bu mu nu wàllu jikkoom waaye nag léeg-léeg nga àbb ko delloo ko dara nekku ci taxuta yaradi ko nit nag bu dee wax te ñi muy waxal ëpp ko làmmiñ ëpp koy dossier mën a wax ni mu waxe moom man koo indil ay preuve te ñu ne dégg kenn yàqu ko kenn wilipandewu ko dafa war a xam boppam nit ñaa ngi ak ay dossier di dem yéen ko ci seen bopp yii te kenn doxewu ko kenn waxu ko ndax lan dégg ndaxub yar akub taalibe kon nag Madiambal na xoolaat boppam te xam boppam mooy premier bi may wax nag deuxième nag bu may ñëwaat dama koy àbb jikkoom sànni ko ba mu xam ne am nañ ko waaye nag dañ koo denc jabatug sëñ Tuubaa gi patrimoine lañ ci noonu comme ci laal rek laal na yoonu murit kon loolu na def très attention ak nu ci nit mën a bokke rek boo xasee ba yor dereti sëñ Tuubaa rek patrimoine nga ku la laal rek laal na yoon wépp wasalaamaaleykum wa rahmatullah